acha deuxième demi finale fa djuga diganté boy mbour bandi 40 ans bandi khadjata bandi khada fa acha dakar we boy mbour bandi 40 ans yakana amna lu ko djel de ñom muy wir sam bokku ko pour ki xambi ne ken wana am yalla nga bur ñew no ñoo def fi dir wana am yalla nga ah boy mbour ka ñane boy mbour bandi deuxième demi finale bandi 40 ans kadal loupé anda kadal lay loupé bandi teyal bandi boy mbour bandi boy mbour bandi boy mbour combat bi neena déjà laza boyo bo positivity bo fi taxawé gaay dañu yaakaar ñu ci ñun nga bo bu la ngay filmé da ngay taxawé à côté lay ni yoro téléphone al ngay filmé bandi boy mbour deuxième demi finale bandi bandi boy mbour bandi boy mbour bandi warna ko nombu penalty wulam bandi 40 ans bandi boy mbour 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 la ilaha illallah hey hey bandi boy mbour wa la ilaha hey bandi janna boy mbour bandi 40 ans janna boy mbour xolal na supporter yi def xolal amateur yi combat jilé combat jilé